yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg di jot vidéo yi am solo yi ñuy def ci chaîne bi da ngay abonné activé cloche notification bi soo defee vidéo bu mu dugal YouTube yëgal na dugal vidéo te bul fàtte tamit sa vidéo bi te partage ko ndax yonent bi nee na ki def lu baax ak ay tegtale ñooy bokk ak fay. kii moom mbokk mi laaj la ne nee na dafa julli takkusaan ba noppi di jàng alquran ba agsi ci barab buñ digle ñu sujjóot muy laaj ba xam ndax su boobaa dina dagan mu sujjóot ginnaaw waxtu wu ñu tere ko ci naafile la. jërëjëf Serigne Cheikh li boroom xam-xam yi wax ci sujjóotub alquran mooy naafile la atteb jullik naafile la béréb yi ñu bëgg ñu naafile fa béréb yooyu la ñuy santaane ñu fay sujjóotub alquran waaye maye nañ nag ginnaaw jullik tàkkusaan ba jant bi lang jant bi gel maye nañ ku fa jàng alquran nga sujjóot ni ki ñu mayee ku fa jullee ab néew bu jant bi xasee lang nag ñu sib ko ba mu tàmbalee so mu araam ba muy soba noppi naka noonu ginnaaw jullik suba ba muy leer maye nañ sujjóotub alquran jàng foofu alquran boo xasee leer ñu sib ko ba jant bi tàmbalee fenk su tàmbalee fenk ba muy mat ñu sib ko mu araam bu fenkee ba noppi ba naafilay dagan mu doon lu ñu sib am na ci diggante yoo xam dañ ko sib am ci diggante yu xaraam waaye bu dee ginnaaw takkusaan te jant bi àggagul ci gel ba nga xam ne boo xoolee naaj bi day mel ne weexatul nga xam ne fi la muxtaarum takkusaan yem fii ak àggoogoo foofa maye nañ boo jàngee alxuraan ba agsi ci bérébu sujjóot nga sujjóot. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj ne ndax alal ji nga xam ne dama ko amee ci yalwaan dama yalwaan di ko dajale ba mat nisaab nen damay laaj ba xam ndax alal jooji asaka war na ci wala déet. waaw xam nga asaka moom ci alal saa yu matee sart yi bu dajee rek asaka war ci sart yi mooy bokk na ca nga moom ko mu mat nisaab am ci sa loxo at te yorewoo bor yoo xam ne boo ko ci fayee li ci des du mat nisaab kon moo xam da koo liggéey ba am ko moo xam da koo yalwaan ba am ko waaye su xasee mat nisaab rek ñu denc ko at asaka da ciy war li ma jàpp nag mooy xëy na yalwaankat moom bu fekkee ne ku yayoo yalwaan la wóorute mën a dajale nisaab di ko denc at kooku moom jàpp naa ne leneen moo war a doon liggéeyam lu dul yalwaan bu mënee am nisaab mën koo denc at kooku war naa mën a am meneen métier mu dul yalwaan waaye lu mën a xew bu amoon it alal ji asaka da cay war ndax mat na nisaab te ab jullite ko moom moomeel gu mat sëkk te denc na ko at. kon ginnaaw sart yi daje na ci asaka dina ci war kii moom day laaj ne sëlmal nan lañ koy defee ci ak julli ndax lu ñu santaane mooy kii julli yëkkati ñaari loxoom buy sëlmal comme na ko ñaan di buy sëlmal ñu def ni seen loxo wala buy sëlmal day sëgg rek nday jooru ci wetu ci côté ndijooram. waaw sëlmal de liñ ci santaane te téere yi jàngale ko ki koy def bu jàngee taay def salaatu ala nabi ñaan day tàmbuli assalaamu aleykum xane bu koy jeexal ab lexam ñi ci ginnaawam dañ koy gis waaye nag amul wëlbati loxo amul yëngal bopp am ñu wax day juñu seen bopp joxañ loolu su dañuy xaw a sëggaale wala ñu yëkkati seen loxo nan ko waxee loolu lépp jànguñ moom ci téere yi ne kuy sëlmal war na ko def waaye loxo yi mu doon taayee daal da koy teg ci bëtiwoom yi mu tegoo ci lay des mu tàmbali assalaamu aleykum bu koy tàmbali ci xibla la kanam di jublu di geesuwaale nga xam ne bu àgg ci kum ja te seen teg ab lexam ñi ci ginnaaw man ko gis loolu daal mooy li ñu jàng ne noonu la ñu war a sëlmale yëngalu loxo bokku ci dag-dagal bopp bokku ci junj ci sa bopp bokku ci geesu moo ci bokk. jazakumullahu xayran kii day laaj ne ban lim mooy lim bi gën a gàtt bi nga xam ne saa bu ñuy takk ab sëy lum gàtt-gàtt woon nañ koo yëgal ak ndax bu fekkee am na lim boobu
bu ñu takkee ab sëy te lim ba matut ndax dañ koy jàppe takkub suuf wala déet. waaw xam nga seere moom ci lislaam dañuy wax ne ñaari nit ñaari way maandu mooy aqallu shay. su ñaari way maandu yëngut nga fexe ba mbooloo mu bari, ñaar yooyu moom la ñuy santaane ci seere yëpp, lépp loo xam ne dañ caa santaane seere te sëyit da caa bokk. kon boo amee ñaari ñu maandu rek ñu nekk seere boobu sëy baax na bu yeneen sart yeneen arkaani ñëwee. xanaa nag li ñuy tere kay li mën naa ñaari way maandu mën nañ koo seere ba noppi nag mu nekk sëyub secret, mooy ñu dénkaane ne maanaam borom kër bi wax ak seere yi ne ko bu ko wax diw. foofu moom dañoo wax ne doonte kenn nit nga ko nëbbu ne ko sama soxna bu nga ko yëg wala waa kër diw buñ ko yëg nikaaxu sir la. saa buñ ko nëbbee kenn ci ñi ko war a xam wala ñenn say nikaaxu sir la. nikaaxu sir nag li àttee mooy dañuy wax ne dañ ko war a firi, dañ ko war a tas ndax sëy bu baaxut la. lu dul ne du xul daa am ba noppi mu yàgg, bu du xul amee ñu jaxasoo ba noppi yàgg na ba lañ doon muy bañ mu siiw léegi siiw na, su boobaa nag kenn du ko dindi. waaye nag saa bu amee war nañoo yar ña ko seqoon ñëpp, ñu seqoon kompol nëbbu ga ñëpp nañ leen yar ba bu ëllëgee buñ ko defati. loolu la borom xam wax ci yooyu. waaye lim bi moom ñaari nit doy nañ ci, waaye ñaari nit ñi nag buñ leen wax ne nëbbu leen ko kenn. jazakumullahu xayran. kii moom day laaj ne dafa jàng ci alquran suñu borom wax ne wali taalamu adada sinina wal xisaab. nee na mu bëgg a xam baatub alxisaab lan lay tekki. te boo xam ne xisaab jooju masdarum xasaba ji fii wàññi na la bopp. huwa alladi jaala shamsa diyaan wal qamara nuuran wa qaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaab. yàlla nee na moo def weer yi manzila bu mu nekk am muy toll. fekk ba moom nee na ngir ngeen xam limum at yi wa xisaab ak wàññi bis yi ak weer yi. almaa tafsir yi fi ne wàññi bis yi ak weer yi ndax ci weer la ñuy sukkandiku xam weer ak ay bis. dañuy wax ne ci weer la ñuy sukkandiku bu dee li ñu fusu moom ci ndoxum jant bi lañ ko sukkandiku te wax dara dañuy wax ne ba léegi doog ci weer la dellu. kon weer la dund noo xam ne ci ngeen di xamee bis di ci xamee it weer yi kañ lay jeex. kon dafa mel ne bokk na ci xikam yi daal la di wax ne ñun jant bu doxee weer bi yàlla ko jublu ngir nit ñi di ci xam fu jamono toll mu xam bu am na nangami at nangami bis nangami waxtu. loolu la ulama tafsir wax ne moom la ñuy firé baatub xisaab foofu. kon masdarum xasaba ñu firi wàññi na la. kii lay laaj ba tey ne am néew dañuy taamu ñu di ko sàngee lu weex. man ndax foofu li ñu taamu mooy yére perkaal bii ñu koy sànge wala boobu bu ñu amoon beneen yére bu dul perkaal lu mel ni que basé bu weex mënees na ko sànge. waaw laaj daal ba xam ndax liñ ci taamu rek mooy weex képp. wala faaw day weex nekk perkaal wala bu nekk perkaal tamit dana wax donte weex la. li ñu taamu ci càngaayu néew boo xam ne ab jullit la mooy lu weex. Yonent bi alayhi salaam moo waxoon ne na ngeen sol yére yu weex na ngeen ko fonk te sànge ko seeni néew ilbisu min siyaabikumul bayd wa kaffinu fiha mawtaakum aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. kon Yonent bi alayhi salaam moo taamu ab jullit gu muy sol lu weex waaye bu faatoo ñu sàng ko lu weex. xëy na nag perkaal bi ginnaaw ab yooyu moom ci xaalatu tawaadoo ak woyofam ak toroxlu ci lañ toll seet yi gën a yomb ñu taamu ko loolu lañ jëgale ndax dañuy tere sax sàng ko ak fengalante ci ay càngaay dañ koy tere ndax xeetu puukaru la ci foo xam ne ay ndaw ak tiitoor jëm fa muy àllaaxira
xëy na moo tax mu mel ne yi weex yi ci gën a yomb yaakaar naa perkal yi ci gën a yomb bëriwul waaye tekkiwul ne jëmmi perkal kese la waaye na doon lu weex la it lu doon lu yomb bañ a doon loo xam ne dañ cee jaay ko maanaam loolu la ñuy tere ndax ay soie yu demee noonu dañuy tere ku sàngam néew kon dama duñ toll xeeti tiise yi nga xam daa weex waaye dafa cher ba nga xam ne alal bi dara laaj loolu taamuwuñ ñu di ko sàngam néew xëy na loolu tax ñu bëgg lu mel ne perkal wala lu ko ndóol nga xam ne njëg ji seedawut noonu li mu wane rek mooy xaalab jaam bi fi mu toll mooy kuy toroxlu di wàcce boppam ngir di yaakaar yërmande yàlla loolu lañ ci jublu waaye doonut ne faaw daa war a doon perkal kon ku melaw lañ soxla melaw yi muy weex. jërëjëf Serigne Mbacke kii moom day laaj ne man mbokkum taalu bi laa damay laaj ba xam sama Serigne bi ma jaayanteel ak sama wayjur bu mu jur kan naa ci gën a yey ci may def ci moom lu baax ak di ko defal samay teraanga. ñëpp ko yaayoo am na ñuy wax loo xam ne sax léeg-léeg ñu koy jàppe xadis donte yaakaar mooy moom la mais bàyyi ñett la abuka alladi waladak walladi zawajak walladi allamaka wa huwa afdalukum am na wax ji wax ne bàyyi ñett la bàyyi bi la jur ak bi la may soxna ak bi la jàngal nee na nag bi la jàngal moo ci gën ci yow ca dëgg-dëgg bu ñuy xool ab sëriñ jeexitam ci nit mu ëpp solo ci jeexiti way jur mooy li beneen xakim waxoon ne uqaddimu ustaadi ala xaqi walidi wa in kaana lii fil walidi birru wal lutaf wala wal lut fa hada murabbi ruuxi wa ruuxu jawharun wa hada murabbi al jismi wa huwa lahu sadf wa ko ma xaal nga xam ne daa wax ne man sama sëriñ ak xam laay jiital ci àqi sama way jur ndax way jur yaram wi lay yittewoo naa lekk naan naa wér sëriñ bi nag ruu gi lay taxaw te ruu gi daa mel ne yaram wi ndabu boo rek la li am solo du ndam li waaye ruu gi am solo waaye li mu bëgg wax dëgg-dëgg mooy kenn ku ne ak xam kenn waru caa fell dara ab sëriñ dañ koy topp way jur dañ koy baaxee am ci moom yërmaane ak cofeel ak di ko dimbale sëriñ nag ndigal ngay day topp ay ndigalam moo leen boole bu digalee nga def bu teree nga bàyyi way jur nag dangaa séq moom cofeel ak war koo taxaw war a baax jëme ci moom am ci moom yërmaane ak cofeel ak yooyu nag safaanoowuñ bañ naan biyee gën a yey bu ci nekk rek ci fa mu toll moo fa war a jiitu. ahsanallahu ilaykum kii day laaj ne moom ab commerçant la dafa jënd benn marchandise boo xam ne ba mu koy jënd téeméer la doon jar nee na ginnaaw bi nag njëg yëkkatiku ba léegi mi ngi jar téeméer ak juróom fukk muy laaj ba xam ndax léegi sañ na koo jaayee téeméer ak juróom fukk ginnaaw téeméer la ko jëndi woon. waaw xam nga bu dee jaayum waxaale ba juboo foofa kenn du fa yemale bénéfice li ñuy wax tonawu kenn du ko yemale ci njaay moom saaw waxaale ba juboo la rek soxlawul nga naa ko nangam laa ko jëndee yow daal wan ko bagage bi ngeen wax ba juboo téeméer juróom fukk yooyu wala ñaar téeméer lu leen juboo rek te fekk moom mu xam ko dagan li ñuy tere kay mooy nax nit fekk nit ak ñàkk xamam luy jar téeméer xamu ci dara nga nax ko jaayee ko ñaar téeméer te leer na la ne bu ko xamoon du ko jënde lu mel noonu dañ koy tere waaye léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day xam ne lii kër li jaaduwut mën la waaye man nag lii laa ko jaayee maa moom sama yëf bu fekkee da nga ko bëgg a jënd lii laa ko jaayee mu xam ko ba noppi jaral ko su booba dagan dañuy wax ne prix kenn du ko fixé am na jamono saxaaba yi ñenn ci ñoom ñëw ci yoon salaam di bëgg mu fixé leen prix ndax nee na commerçant yi dañuy noggatu nit ñi alayhi salaam ne leen yàlla mooy fixé prix yàlla mi yaatal yëf yi ba yëpp yomb léeg-léeg mu xatal ko ba lépp jafe kon kii teg prix dëgg-dëgg suñu borom kon dañ ci dégg ne prix de su ko fixé fii ak noggatu amu ci looloo maye su mbay mi ñoroon tey nga sañ a jënd gerte gu bari mbaa dugub ju bari stocké ko fenn denc ñaar ñetti at ngir bëgg mu cher nga jaay foofu la ñuy tere rek mooy nit ñi soxla ko ba noppi nga lànk bañ koo génn waaye fii mi ngi am ci jabi bu la neexee denc sa yëf ngir bëgg prix bi gën a yéeg ci njaay bu mel noonu kon terewuñ loolu kon nit ki bu baax a baax mën naa jënde dara
ba mu koy jënd yomb lool te it loolu sax mooy xikma ci commerce da ngay jënd lu yomb teg ca dara am ci bénéfice say coono mën a génn waaye bu fekkoon loolu du ci am day mel ne kenn du ci dugg waaye liñ ci bañ rek mooy nit ñi aajowoo nga bañ koo génne benn wala jariñoo exploité ñàkk xamu nit ki ba jaay ko loo xam ne xam nga ne bu ko xamoon du ko jënd lii bu ci loolu amul rek prix bi lu leen jubóo ak moom rek dagan na insha allahu taala. kii moom dane moom dafa tawat maanaam day def bu demee ci wanag wa daal ba tuur ndox mi day dañ du dañ di génn fu mu toll di yëg ni tubéy ji mi ngi tooy muy laaj ba xam ndax ko day war ci moom balaa muy jàpp mu raxas awraam donte ndox maa ngi génn wala déet. loolu la ñuy tuddee salas ku taqoo ak sobe nga xam ne ngànt la boroom xam-xam yi fuqaha dañuy wax ne sobe lépp lu ci jafe moytu jéggale nañ mi ngi mel ne nit ku yor ay góom dëtt di ci génn mbaa deret waxtu ne taqal yaramam julli jot mu di ko raxas waru naka noonu kii nga xam dafa yore salasit dañ koy wax rek saa bu julli jotee na jàpp waaye raxas sobe sa bu ko bëggee dëkk ndax saa bu raxasee ba noppi rek saa su dara génnaat loolu mooy loo xam ne moytu ko jafe na la te diine nag lépp lu ci jafe dañ ko yombal kon foofu di raxas awraam waxtu wu ne waru ko waaye jàpp koy war saa bu julli jotee bu jàppee ba noppi nag sobe génn it na dem julli xëy na dem faju ji moom bu fekkee luñ mën a faj la loolu moom dañ koy sàkku ci moom baax a baax amaa nag waxtu wu ne muy dem di raxas sobe si taq te muy lor joo xam ne coono bu metti la loolu teggil nañ ko naka noonu yëpp yi mel noonu nga xam ne waxtu wu ne mi ngi taq ci yow nga bëgg di ko dindi saa su ne day jafe ci dañ ba bokk ci yi ñuy jéggale dañuy wax ne lépp loo xam ne moytu ko jafe na ci sobe yi dañ koy jéggale kon loolu ci la bokk. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj ne man dama fekk tabaski moo xam ne benn waaye ko jënd ma dem rendil ko ci bisu tabaski bi waaye nag laajuma ko ci ndigal nee na may laaj ba xam ndax borom tabaski mi ko jëndoon dana ci am tuyaaba wala déet. ki ko rendi amu ci tiyaaba boroom xar ma ko jëndoon amu ci tiyaaba ki ko rendi daa rendi alal jàmbur kayit yéene amu ca te tabaski jaamu yàlla la ngir mu wér danga koy yéene ba nga koy rendi bu fekkoon nag day wakiilam nga xam ne ndawama loo xam ne moo ne ci këram baaxoo koo defal yu mel noonu nga xam ne baaxoon daal at mu jot ay lijjanti këram yëpp moo ko yor bu jëndee tabaski andi ko mu rendil ko loolu taxaw na taxawaayu yéene waaye bu ci loolu amul rek nga xam ne moom da koo siif wala da koo jël ci doole jékki-jékki rendi ko moo xam da koo jublu rendil waaja wala da koo jublu rendil boppam ñoom ñaar kenn amu ci tabaski bu ko defee nag moom mi rendi xarum jàmbur léegi fay da koy war kon daa jëlee fi jàmbur rek bu fekkee boo xam la ko reyal day fay ndax moo tooñ waaye nag kenn ci ñoom ñu amul tabaski ndax ki ko moom waroon naa yéene te yéene wut kii rendi it lum moom la waroon rendi te lim rendi moom. jërëjëf sëriñ bi kii tamit day laaj ne benn waaye ngi nii boo xam ne baayam dafa jékki-jékki rek tungu ko bàyyi ko du wax ak moom du jëflanteek moom ci dara te nee na moom xamul lu tax baayam def ko noonu wala sax mën na am mu xam ko muy laaj ba xam su boobaa moom lan ngay laabiire moom waa ji ginnaaw bu baayam seqeek moom lii. moom day na xool rek li ko war sëriñ bi jàngale woon ci naxu ju xadaayil xaaj wax ne àq yi la war bul xool li war nit ñi waaye yow xoolal li nga ameel nit ñi ci ay xaq nga fexe ba joxe ko wala tutaaliban bihi al asxaaba bal i'tabir min nafsika al adaba wala tutaaliban bihi al asxaaba moom daal li ko war ci way juróom na fexe ba di ko taxaw ndax nag way juróom ma ngay def àqam ci àqi doom wala defu ko bu fekkee ne xam leer na ko ne bàyyi ko ci moom li mu def noonu tong gi moom du sabab si bu fekkee mooy sabab sa na ko tuub bàyyi ko bu leeree nag ne xëy na naqari dari way jur wala yeneen i itibaaraat yoo xam ne xamu ko la moom na fexe ba àq yi ko war bu fekkee moo ko war a dundal na ko joxub dundam di ko seeti di ko nuyu yu mel noonu yëpp la ko ci war na koy def la ca des nag moom nekkut ci loxoom kon def na la ko war baayam xëy na moo defut la ko war nit nag
saa yu defee la koor wàcc na waaye bu mu wax ne sama baay nii la mel kon may itam damay téye sama bopp li ma ko waroon a jox du ma ko jox déedéet naqar da toog bàyyam wan ko ginnaaw du tee xaq ji ko waroon ci moom des kon faaw dana sóor lool. kii dani moom benn waaye ngi nii boo xam ne dafa woor daal di ne tey jiite su ma àggee ci kër gi dinaa dog yéen jooju la am nee na mu àggee ci kër gi nag bañ a dog continuer ak kooram muy laaj ba xam ndax koor googu dina wér wala déet ginnaaw amu ne yéen dog ba àggee ci kër gi te defu ko. ci wax ji moom daa yéene dige dog dinaa ko def nag ba nag bañ ko def dana di am waaye bu fekkoon tane man wër dane dog na mabbu na yéene jim tabaxoon boobaa bu lekkee ak bu lekkul koor ga yàqu mabbu yéene bokkut ak nag diggée ne su ma demee kër ga bu ma gisee ndox dinaa dog kooku daa digge loolu waaye jàppul ne fi mu ne ni dog na kon ba tey mi ngi jàpp ne ku woor la léegi nag mën naa dem dàgg ci kër ga lam diggee woon mu soppi ko ca loolu nag bokkut ak mu ne woon man daal koor gi daa metti man daal li ma jàppoon génn naa ci loolu moom su ko waxoon dem wër ndox gisu ko mu wër luñ lakk gisu ko mu toog ne ci yàlla yi wóorul ndax koor ci mazhab bi day yàqu ci lekk ak naan waaye day yàqu ci yéene dañuy wax ne boo wooroon ba ngoon ba ndog jot nga ne li ma wooroon tey lépp nag moom yéenetuma ci woor moom mënatoo ko yàq waaye fii ak bis bi jant bi soogut saa boo mabbee yéene ji koor gi yàqun kon moom ñaar yooyu la war a xool ndax daa wax ne dog naa maa ngi su ma demee kër ga lekk wala su ma demee kër ga dinaa nag mu digge la mën naa wax dëgg mën naa bañ a wax dëgg. kii day laaj ne alal ji ñuy jaalee kan moo koy moom maanaam am njaal alal ji ñu cee dajale. ñi faatule ñu jaal leen ñoom moom alal jooju xëy na foofu li ma tax xam mooy alal jooju nag du alal ju ñuy miraas wala boog dee su ko séddalee ni ñuy séddalee ndono ndax li ñuy miraas mooy ki faatu lim fi bàyyi bi muy faatu waaye am njaal wala jaxal ni ko ñenn ñi tudde aji faatu ji moomu ko fekku ko fi ci ak faatoom la sababoo waaye nag daa faatu ba noppi alal jooju du fa nekk te ñaare nit dana faatu benn waaye ñëw jaale si joxe fi xaalis te xamutoon sax ci faatu kon du aji faatu jo ko moom waaye ñi faatu le ñooy sëq ak nit ñi lu tax ñu ñëw di leen joxi ay ndimbal kon ñoom ñoo ko moom suñ ko moomee nag benn ñu juboo ci ku ne lañ la jaalee nga jël wala ñu juboo ci nañ ko bokk su noppee séddoo boobaa nag amul góor ñaar jigéen benn ci lislaam miraas la ñuy wax góor ñaar jigéen benn waaye alal joo xam ne seeni nawle ñoo ñëw jox leen ko ngeen juboo ci bokk ko dañ koy séddoo ci digg ba du lu ñuy miraas léeg-léeg nga gis ñu faatule di miraas daal di jël la desoon ci njaale yëpp dugal ko ci miraas loolu njuumte na li ñuy miraas mooy ki faatu lim fi bàyyi ginnaaw buñ génnee àqee ci aju nga xam ne moom moo ko moomoon waaye alali jaal ñi faatu la ñoo ko moom ca nañ ko jotee noonu lañ ko war a séddalee ku ne jël wàllam wala ñu bokk ko juboo ci loolu buñ juboo woon it ne nañ ko jëmee ci sarax yeeg yi ñi defit loolu seen mbir la loolu sax mu gën a rafet ndax léeg-léeg dañ fay teg jaxal ba fële dem fekk li góor gi faatu moom ñu ubbi magasin ba jël ceeb ba jël diw jël nangam du toggi sarax te loolu moom daganut ndax nit bu xasee faatu dépasse wàcc na ko ñoom ñi faatule bu ñuy jaxal jaalee ko di togg ay sarax ci seen alal lañ ko war a defee ndax alal ji séddoo guñ ko bu ko ne xam ñaata nga ci am te mën na am cër yi tolluwul mën naa am ay gone ndaw na ceeg yoo xam ne jël seen alal di ko saraxal arrangé wu leen amul leen njëriñ te gone wala surtout jël alalam di ko dugal fu ko amul njëriñ kon day mel ne jaal yooyu mënoon nañ cee def yooyu boo defee mucc ci bakkaar njaal ndonole nag ñu séddale ko ni ko lislaam santaane. kii dañuy moom dafa seetlu ci jàkka joo xam ni imaam ji day faral di def bu jullee ba noppi yëkkati ay loxoom di ñaan nit ñi naan amin muy laaj ba xam lan mooy àtte bi loolu imaam bi def. ci sunu mazhab bi de dañuy tere ilimaan julli ba sëlmal di ñaan ca kaw nit ñi nangu ñaan loolu dañ koo sib ci mazhab bi dañ koy tere loolu ñoo xam ne jiite lay sañ bu sëlmalee
yàgg fa mu doon julee sax yàgg fa loolu day taamuwuñ sañ naa ñaanal boppam nag amaa nag di ñaan ca kaw nit ñi ne ci ginnaaw naan amin loolu la wax dañuy wax nañ koy sib sa ñaanal boppam nag xëy na sax cosaan ya day mel ne loolu la woon nit ñi julli ba sëlmal di ñaanal boppam nit ñi topp ci ginnaaw yóbbaale nit ñi daa mel ne dañoo sawar lool ci bëgg ku leen yóbbaale da ngeen gis ajjuma bu ilimaan xutba bay toog di noppalu ñëpp tàll seen loxo am na ñoo xam duñu wax dara bu ilimaan siggee ñu raay te ilimaan daa toog di noppalu ba muy ñaan mën naa am boppam la woon ñaanal foofu dañoo bëgg yow nga ñaan say soxla àddina ak àllaaxira naka noonu boo jullee ba sëlmalit imaam mën naa ñaan mën ngaa ñaan waaye aj sa yëf ci imaam te boo demee ilimaan la muy wax yëpp yëfi boxuma ay jafe-jafem la bëgg a lijjanti man naa am yow soo nekku ca yooyu it mën ta bàyyi xel ab jullit ci biir julli gi rawatina sax ki lañ gën a bëgg lu ñaan ci biir julli lañ gën a soxla ci boo jullee ba sëlmal dañuy wax ne sëlmal ginnaaw julli moom zikkar yooyu yorot moom lañ fi gën a tàmm waaye daal di ñaan ca kaw nit ñi di wax amin moom daa bokk ci mazhab bi ñu wax ne dañ koy tere. jërëjëf Serigne Mbacke kii tamit day laaj ne jigéen lañuy joo xam ne dafa wax boroom këram ne ko may ma baat boroom kër gi lànk ne ko duma la may baat nee na xëy na mu mer nag dem geneen góor takku muy laaj ba xam lan mooy àtteeb loolu yu jigéen ji def laaj na baat mayuñ ko mu dem yàlla da ko geneen góor takku ñaan baat gi de bu fekkee ni amut sabab daf na lu doy waar loo xam ne yonent ay salaam tere woon na ko tëkkoo woon na ci ne ku ko def du tàbbi aljanna bu fekkee am na sabab nag nga xam ne daa loru ci sëy bi dem na ba yëg ne lor rek moo ko ci fekk sañ naa ñaan baat sañ naa waxtaan ak boroom këram fay ko alal luñ juboo ci alal ngir mu tas bu loolu lépp mënti nekk sañ naa dem ci yoon bu gëstoo ba xam ne boroom jigéen ji daa loru ci sëy bi dana woo boroom kër ba ne ko fase benn mu nangu def ko wala yoon ne ko fase naa ko ci saw tur sëy ba jax amaa nag ñaan ko baat mayu ko mu daal dem sëyi feneen sëy booba buñ ko fasee fasuwut buñ àndee njaalo la doom ju ci juddoo doomi njaalo la ndax daa war a noppi ci sëy bi ba idda jeex mu doora saña dem ci beneen kër waaye tasut baa ba tasoon sax idda amu fa kooku sëy bu baaxut la fa mujjee sëy boobu sëy baaxut kuñ ko may bañ ko fasee fasuwut loolu ma ta moytu la kon ku am lu lëj boo ko mënta lijjanti dem la ci yoon boo ko yoon tasee nag nga iddaw ba idda di jeex sañ ngaa dem nag sëy foo bëgg a sëy. kii moom dane koo xam ne ni dafa bañ a julli kori ak tabaski te tey lan mooy atteem ci lislaam. julli kori ak tabaski sunna mu akkada la ci koo xam ne ajjuma war na ko góor gu nekk saxe ku wér te nekk muqiim dëkk ci dëkk bi amul benn ngànt kooku ajjuma farata la ci moom mu julli li ko kooku lañ wax ne sunna mu akkada la ci moom mu julli ñaari iid yi ku dul ñooñu nag lu mel ne gone ak jigéen ñi buñ melee niñ war a mel dañoo sopp ci ñoom ak musaafir dañoo sopp ci ñoom julli iid kon diggante sopp ak doon sunna la bàyyi sunna nag du waral bàkkaar kon kooku bu julli ji wut def na lu ñaaw xañ na boppam yi bu bari waaye nag dara waru ko ci li gën daal mooy bisu iid nga dem julli ji bokk ci ñaan yi sax na ne jigéen ñi sama yoon dañ ñi toll ci ñàkk set sax dañ leen daan digal bisu iid ñu génn fekk ñaan gi nga xam ne duñ mën a julli dañuy beru waaye bu ñuy ñaan ñu bokk ci ñaan yi bokk di ñaan àndandoo julli di ñaan kon gis nañ ne teewee ko am na solo lool waaye nag ku sàggan wala mu tàyyeel ba tax mu toog julli jiwut amul benn ngànt loola du tax ñu am na bàkkaar xañ na boppam dal aw yiw kon ñaawee ne teggin ci xéewal bu ko yàlla woo mu bañ a wuy waaye nag amu ci bàkkaar ndax bàyyi farata mooy taxa am bàkkaar te julli it nag du farata. ahsanallahu ilaykum kii moom day laaj ne koo xam ne dafa yoro ab kaamil fekk boobu mi ngi kum njàpp nee na bi muy dem ba ci digg yoon wi nag mu yëg ne njàpp mi toj na te amul ndox mu mën a yeesale am njàpp amul tamit fu mu mën a tiime muy laaj kon su boobaa nu muy def.
bu amee keneen kum àndal ku jàpp na ko jox kaamil bu fekkee menn mooma na xool lu gën a woyof sànni kaamil bi ak yor ko te jàpp lu tane mu jox ko li tane mooy yóbbu kaamil bi ak ñàkk jàpp ndax kon jubluwutoon a jël kaamil te laabu yàllaa ko na toomu dab waaye bu fekkee am na menn pexe am na fu wóor fu mu ko mën a teg foo xam ne du sànq na ko fa teg ba jàpp wala mu tiim wala mu am kum ko mën a jox koo xam ne moom li ko dal dalu ko bu la lépp amul na nga xam ne ñaara fa sës wii yor ko ci ñàkk a jàpp ak sànni ku ne xam na ne sànni ko yor ko te bañ a jàpp moo gën a woyof sànni alxuraan li ñu tuddee irtikaabu axafi dararayni ci qaayida boobu lay dal kon mën na ko yor ba fu mu njëkk gisee lu mën a laabe mu laab jéggalu yàlla la weesu ndax ngànt la lor la moo ko ci dugal. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj lan moo wutale la ñuy tuddee njabar ak lu ñuy tuddee lasraar ak la ñuy tuddee tëriyaax. tëriyaax day baat bi ci cosaan ak ñax la gu ñuy fajoo ak ñax la bu doon léegi dañuy wax ne sungu fa gi reen mooy tëriyaax lasraar nag mooy ay xaatim yi ñu dog di ko sol ak yu demee noonu ñaar yooyu nag diis na ko daf jublu ci jabar ndax boo ci jubloo yàq ak jaxase tàggale ay nit wala not nit boobaa njabar la kon diis na jëfandikoo sungu fa ki reen ngir jabar diis na jëfandikoo ay li ñuy tuddee lasraar mooy ay jadaawel ngir jabar bu dee njabar moom lépp lu ko tudd moom dafa xaraam ci ab jullit mu def lasraar it bu fekkee ne ci anam yooyu la dafa nekk lu xaraam njabar moom dañuy wax ne weesu na xaraam waaye kufur la ak génn ci diine la bu dee yeneen yi nag dañuy wax ne xaraam na waaye du génn nit ci diine kon daanaka yooyu mu wax yëpp bu dee sungu fa ki reen moom ñu di ko jëfandikoo di ci faj wéri di yaram lu mel ni naan senjak naan lay dur yooyu ku na xam na ne dara nekku ci ndax sunu borom moo bind gàncax yooyu daf ci xaas si yëpp am njariñ yooyu am maanaam li ñuy tudd ay amraad ruuxiya ñu naan la ku seytaane jàpp boo ko suuroo wér ak boo defee nangam loolu mooy li ñuy tuddee tariyaax loolu it borom xam-xam yi dañ koy tere dañuy wax ne dëggal ndax li ci ëpp ay jinne la ñuy dimbandikoo di sukkandiku ci ñoom ngir sotta seen ay xam-xam la yu am jeexit waaye bu ñu wax ne am na jeexit kon baax na léeg-léeg nga dégg ku ne la damaa gis ne kat diw sàngam ba mu wéradee fu yóbbu nañ ko fa waaye bañ ko yóbboo ca nangam la wér kenn weddi wut ne njabar ak yooyu am na jeexit waaye dafa dëgganul xam nga kenn weddi wut ne sàngar am na njariñ ndax borom bi wax na ko waaye dafa dëgganul mbir yooyu daa ma ta xàmmee bu jàpp ne rek bu mënee faj rek baax na mën a faj te dëppoog ni lislaam bëggee ku ni faje waaye bu ñu dëppoo nag baax kon yooyu yëpp mën nañ jàpp ne benn giir lañ xeetu njabar lañ boo xamee nag ne dañ caa jublu yàq wala jaxase ay nit wala wëlbati xeli nit ñi bu baax mooy doon njabar tii bu ko doonul nag dañuy wax ne xam-xam yu araam la yoo xam ne ku koy def da ngay am bàkkaar waaye nag aggut ci génne ni ci diine waaye bu dee sixru moom day génne ni ci diine te ab saaxir li sax ci diine mooy fu ñu ko jàppee dañ ko war a rey des ko jéggal ab jabarkat yooyu it moo tax xam ba jazakumullahu xayran kii day laaj lan mooy atteb li ñuy tuddee mutuelle de santé maanaam ñoo xam ni daal dañuy dajale weer wu nekk wala ñoo xam dañ ci dëppoo ku nekk joxe nangam ku tawat am ordonnance ñu jox la ci nangam xaaj ba wala dëppoo ci leen daal lu ñu la ci war a jox dimbale la ko muy laaj ba xam loolu luy atteem ci lislaam. waaw mutuelle de santé ñu ma ko waxee anamuk dimbalante la yoo xam ne ay liggéeykat ñoo cay nekk dañuy wax ne ku ci bokk weer wu nekk da ngay joxe nangam yoo xam da nga koo jubloo joxe ngir yàlla nga ko jubloo maye léegi nag ñi ci bokk ku ci wéradi ñu ne dañ la dimbalee nangam ci ordonnance wala ci paj ma wala yu demee noonu waaye boo wéradi wut nag doo ci laaj dara la nga joxe daal nga ko maye loolu nag xeetu dimbalante la wax nañ ma ne sax am na ñoo xam dañuy joxe ba noppi bind ne yàlla bu ma ko soxla ndax yow li ngay joxe wéradi mooy tax wala sa njaboot wéradi mooy tax ñu dimbale la man ngaa jàpp ne weer wu nekk man dinaa joxe ñaar téeméer dinaa joxe ñetti téeméer waaye li may ñaan yàlla bu ma bokk mukk ci ñi koy soxla
mooy bu ma wéradi bu ma wéradi li ñeneen ku wéradi nag lii ma joxe nangu naam ñu jël ca dimbulee ko mutuelle yi ci noonu lay doxee anam googu nag lu dagan la ci lislaam mën nañ jàpp sax ne ci yu ñu sopp la ndax xeeti dimbalante yi am njëriñ la faju dafa jafe rawatina suñu gox yi kon buntu yu mel noonu buntu yu am njëriñ la li doon ay rek mooy mu mel ne danga ci am àq nga xam li nga joxe wut ngir yàlla danga koo joxe rek ngir ñu faj la waaye dafa mel ne niñ koy tàmbalee yow da ngay jàpp ne da ngay joxe ngir yàlla yoo xam ne boo sañoon sax li nga joxe doo jot waaye yéen ñi seq liggéey bi nag ñu juboo ci ne képp ku ci dara dot wala mu dal sa njaboot ñu dimbulee la nang loolu lu dagan la lu am njëriñ la it. jazakumullahu xayran Sëriñ Mbàkke kii day laaj lan mooy atteb amaan wala li ñuy teg ci bor bi maanaam ki nga xam daf laa yoreel bor dem ba àpp bi jeex nga ne ko léegi mën naa wéyal bor bi waaye ci kaw nag nga yokk ci nangam muy laaj ba xam loolu yu attem ci lislaam. loolu mooy riba bi aynihi riba ba amoon jamono jaahiliya moo doon lool nga xam ne bor bi day tàmbali doon fukki dërëm ci misaal ne ko weer jot mënta fay nga ne ko teg naaj ñett dërëm ñaari weer jot mënta fay nga ne ko tegaat naaj ñett dërëm mu dem ba doon téeméer loolu mooy jëmmi riba li ñuy tudde riba nasi'a wala boog ribal fadli nga xam ne da ngay leb dolli ci dara booy fay tekke dara boo ko seetloo xel wala moo ki wax ne dama lay lebal fukk ba may fay mu fukk ak ñaar su réewuñ ndax kii day mel ne njëlbéen nga lam lemoon rek la war a fay waaye bu toxalee mooy riba nasi'a nga xam ne dañuy wax ne mën na laa puusal délai bi waaye damay yokk bor bi loolu daganu ci lislaam riba la boo xam ne yàlla rëbb na ñu koy def kon du dagan ci ab jullit muy lebal nit waxtu fayu jot mu ne ko boo mënta fay ma puusal la waaye dama jiiteeg nangam. jazakumullahu xayran kii tamit moom day laaj nee na koo xam ne da doon sangu cangaayul farata nee na dem ba ci biir mu yëg ne am na lu génn ci moom muy sikki sàkk ba xam nag ndax lii génn maniyu la wala ci am tuurum ndox la mu ne kon su boobaa ni muy def. day wër am cangaayam bu noppee mu baamu njàpp ndax bu ko leeroon sax ni maniyu la it sangu du ko waraat ndax maniyu bu génnee te àndut ak bànneex bi mu baaxoo àndal jàpp lay waral waaye du waral sangu ngi mel ne ku ànd ak soxnaam dara génnul ci moom mu sangu ba noppi jekki-jekki gis ndox muy génn mu xool ko muy maniyu waaye àndut ak bànneex du sangu jiwaat jàpp lay waral kooku njàpp mu tëj waaye sax waaye am cangaay li yàqu ndax cangaay dañuy wax ne man yu génn te ànd ak bànneex bi mu baaxoo àndal kon kooku gis loo xam day nattable na jàpp ne njàpp lay yàqu kon bu àndalee cangaay na baamuwaat njàpp ma lépp baax insha allah. kii moom day laaj lan mooy àtteeb kuy jàng alquran te fekk yére yi mu sol dafa am sobe laabut. li ñuy tuddee tahaaratul xabas booy jàng alxuraan dañ ko caa sopp waaye nekku ci sart boo xam ne nag sopp nañ daal fi nga toog laab li nga sol laab saw yaram laab tahaaratul xadas nag mooy li mënta ñàkk ngir laal kaam kon moom dafa def lu ñaaw waaye lu baax la waaye li gën nag kuy jàng alxuraan kuy tudd yàlla yére yi nga sol laab barab bi nga toogee laab bu jëppul nag moom du sañ a laal kaamil waaye mën na koy jàng noonu waaye yére yi taq sobe moom du tee sañ a yor ab kaamil di jàng alxuraan waaye nag daf na wuute naa ki teggiin yi jàng alxuraan bokk na ca sa yére laab fi nga toog laab. kii day laaj nee na lan mooy gis-gisub lislaam ci takk doomi njaalo. lan mooy atteb lislaam ci takk doomi njaalo. mbokk yi dañuy bàyyi xel ne lislaam amuti gis-gis. bari daan di laaj bind lan mooy gis-gis nit ñi ak boroom xalaat yi ñoomi gis-gis lislaam nag diine yàlla la ay atte la am kon luy atteb lislaam ci takk doomi njaalo de yoonum nekku ci njaalo yi waaye kuy takk soxna nag kooku ma ne moytu moo gën ndax lu tax ñuy taamu nit ku baax ay waajuram baax nga takk foofa mooy yaakaar ne doom ji dana mel noonu
kon li tax ñu moytu doomi njaalo it mooy yaakaar ne mbaa loolee xewoon ci ay waajuram du ko topp bi ci desit jur doom yoo xam ne ku leen bëgg a xas man leen xasit boo ko mënee moytu moo gën waaye koo xam ne fu mu xuloo ñu ne ko yóbbu fa wax sa baay nangam sa yaay nangam loolu it nag boo ko mënee boo ci mënee musal say doom musal leen ci waaye nag ci wàllu bakkaar moom wala taziru waaziratun wisra uxra wala taziru waaziratun wisra uxra bakkaaru bakkan beneen bakkan du ko gàddu kon doomi njaalo yoonam nekkut ci njaalo teewul nag nit yàlla yi dañuy wax ne doomi njaalo maasiya mutajassida la maanaam jëmm ji dox la joo xam ne su ma yàlla amutoon du am ñoom fi ñuy xoole moo sori dañuy wax ne bu ma yàlla amutoon du am ku mel noonu nag boo mënee moytu takk ko mu gën ndax dem ci ñoo xam ne mbaax lañ leen xamee njub lañ leen xamee fa la ñuy gën a yaakaare njub waaye doomi yàlla ñu ne bu yàlla dogalee mu jub baax àjjana la jëm ni fa ñëpp jëme waaye nag ci àdduna ji nag luy sàmm sab dar di ko ñoŋal di sàmm si daru njaboot daa bokk ci liñ bëgg nit ki di ko bàyyi xel soo mënee fexe ba sa njaboot dal mucc ci ay xas yu leen di topp musal leen. kii day laaj laaya ji sunu boroom wax ne ud'uuhum li aabaa'ihim huwa aqsatu inda allahi lay laaj lan moo taxoon mu wàcc. waaw loolu de li ci ulamaawut mufassiroon yi wax dañ ne xam nañ njëlbeenug lislaam ak lu ko jiitu li ñuy wax adopté daa amoon tabanni maanaam jël nit def ko ni sa doom at tey doom yëpp ñu solal ko mu mën a jaxasoo sa njaboot man laa doon nga mën koo doon loolu amoon na ba ci njëlbeenug lislaam Zayd ibnu Xaarisa yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo tabanni woon ba dañ ko daan wooye sax Zayd ibnu Muhammad ginnaaw bi nag alxuraan jékki-jékki ñëw ne ud'uuhum li aabaa'ihim ud'uuhum mooy insibuuhum li aabaa'ihim ñii nii na ngeen leen askan ci seeni wayjur bu leen waxati ne diw doomi diw te kooku juru ne hum aqsatu indallah loolu moo dig maandu aqsatu ji dañ ne maanaam tafdil bi duxut foofu tekkiwut ne moo gën a maandu waaye moo dig maandu fa in lam taalamu abaahum fa ixwaanukum fi diini wa mawaalikum bu ngeen demee ba xamu leen seeni way jur kon seeni mbokki diine lañ mawlaa fulaan moo tax ngeen dégg ñu tudd mawlaa fulaan dégg nga kon loolu ci lislaam ci njël mi lislaam amoon na waaye kon bopp bu aaya bi wàccee ci la ñu neenal atteb tabanni bu ko defee nag ñi nga xam ne ñëpp dañ leen daan wooyee diw doomi diw te kooko jurut leen ci lañ ko bàyyee loolu nag suñ jamono ji mën nañ koo jàpp ci lu mel ne tey léeg-léeg nit tuub dugg ci lislaam ñu soppi tur wa soppi sant wa loolu yi jar a bàyyi xel ndax aw sant mooy askan aw tur nag bu dee turu bokkaale wala amut solo dis na ko soppi yonent bi alayhi salaam daan na soppi ay tur waaye sant day mel ne mooy turu famille day mel ne mooy turu famille moom bàyyi nit ki mu sant tam santoon ñu xam fi mu bokk daa mel ne moo gën nag mën nañ ko dugal ci biir ud'uuhum li aabaa'ihim waaye boo soppee sant wi mu dugg ci beneen famille mooy ngeen di gis famille mag yi ñu jekki-jekki naa la diw moom kat ci sant wi la sant waaye bokku ci dañ koo santale nangam ak moom barab sàngam la jóge woon ak yooyu yëpp mën na si ci mucc ndax nit ñi maanu wuñ te it duñ ci noppi buñ fexee ba yéegal la ci foo bokkut it danañ koy denc di ko waxtaanee doom juñ am wala sët bi ñu am ne ko diw mii kat yéen a bokk sant waaye na nga xam ne bokkut ci yéen maamam dafay ñëwoon rek ñu jox ko sant wi kon mu mel ne yooyu yëpp bu ci bëggee mucc nañuy yéegal nit ñi fañ bokk buñ leen xamul ñu jàppale leen suñu mbokki diine aw tur nag bu ñaawee mbaa mu naqari mbaa mu mel nu gënut ma sa ko soppi ni ki nga xam ne Saïd ibn Musayyib nee na amoon na maam ji tudd Hazn ba mu ñëwee tuub yonent bi alayhi salaam dane ko sa tur yi moom Hazn mooy kekk wala mooy lu ñagas mu ne ko tey ngaa tudd Sahl lu jàppandi wala lu yomb nee na maam ji ak naare jàpp ko mu ne daal moom turu ko bàyyam tudde daal du ko sob daa bañ waaye Saïd nee na am na naqari deret ak ñagas gu ne ci ñoom goo xam ne jàpp na ne ca loolu leen topp lu ci waay baax rek nee na loolu des ci yow kon tur bu jëgut ma ne sa ko soppi waaye sant nag mooy ci askan la aw askan la
kon dañ ko bàyyi noonu moo waral lii tubaab yi xewal it dëgganut ci lislaam nit koo xam ne jigéen ñi nga xam ne bu ñu amee borom kër rek ñu bàyyi seenu sant jox leen sant seen borom kër naan madame fulaan loolu ci lislaam dëgganut nit ñi seen sant bàyyi fañ bokk lañ war a sant waaye waruñu sut a jël sant seen borom kër bàyyi seen famille leen ko jox gi seen tubaab yi ñoom dañoo wax ne famille benn sant lay am yi ci nekk lépp ñoo bokk luñu sant ñu naan famille diw la ñuy wax rek dégg nga famille ndaw nga xam ne góor ga jigéen ñëpp ndaw lañu war a sant léegi loolu ci lislaam xamut loolu lislaam moom boo santee ndaw it lu naqare boo dikkee nañ la bàyyi soo sant waaye sañuñ koo jël di la jox beneen sant kon loolu day dugg ci biir ud'uuhum li aabaa'ihim. ahsanallahu ilaykum kii day laaj ne xadis bi lan lay tekki muy lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna ummatun la naktubu wala naxsib. waaw daa mel ni xadis daa waxoon ne inna ummatun ummiya tekkee ne ash-shahru hada wa hakada wa hakaza waxoon ne aw xeet lañ woo xam ne ay ummiya lañ ummiya nag am na maanaa yu bari huwa alladi ba'atha fi l-ummiyyiina rasulan minhum ana arab yi njëkk lislaam ñi ëppoon ci ñoom daawuñ bind daawuñ jàng kon seen xam-xam soriwutoon lool am nañu firi xadis bi ne aw xeet lañu woo xam daal jàng tasaaroo ci seen biir waaye loolu nag tekki wut ne kon jàng yitteelut tekki wut ne it waruñoo soxal xam-xam waaye da caa teg na ne weer ci boppam nag ñaar fukki fan ak juróom ñeent dana di ko doon dana doon fanweeri fan xëy na loolu liñ ci dégg mooy xisaabaat alfalaki yi fuqaaw dañuy wax ne ci loolu bokk na ci li ñu sukkandiku dees ci sukkandiku di saxal saxu weer ndax xadis boobu mën na ko làmbu donte tekkiwut ne dañuy tere gëstu xam-xam yooyu man gis na ko gëstu baax jariñoo ko waaye lu jëm ci weer moom yaxee ci rot daa mel ne weer yi dafay nekk ba noppi ñu sant la nga matal ndax su muuru la waxoon ci benn yax fa in xumma aleykum kon moo tax ay xisaabaat fëlëg wax ne weeru judd na am na nangami bit ci fan ci nangami minute ginnaaw bu jant bi sooyee kon waris na ko mën a gis fu xaw yu mujj dañuy wax ne manis naa sukkandiku ci ñoom ci dàq weer maanaam ñoom buñ ne weer yu mënta feeñ ku ne gis naa ko dañ ko war a weddi ndax buñ ne mënta feeñ mooy dañuy wax ñoom ne weer yi day soo nangami minute jant bi door a soo foofu moom weer mu faa feeñ waaye nag wari suta sukkandiku ci ñoom ci saxal weer ndax ñoom dañuy wax ne la weer yi war naa mën a feeñ ndax jant bi dana soo mu def fi nangami minute yoo xam ne bët war na caa mën a tege loolu nag ay xiin mën naa am ci diggante bi wala ay niir ba doo ko gis te kon fa in xumma aleykum la ñuy waxaloon moo tax ñu ne dee su sukkandiku ci ñoom ci saxal weer waaye mën nañ cee sukkandiku ci dàqu waaye daal aw xeet lañ woo xam ne duñu bind duñu jàng tekki wut ne ñëpp waaye da ci ëppoon jamono yi te loolu njëkk lislaam la xaala bu fi nekkoon la doon wax. kii day laaj nee na kii julli dañuy tere ku jaar ci kanamam muy laaj ba xam kanam googu fu mu tàmbalee fu mu yem ndax day doon lépp rek wala am na fu mu yem foo xam ne nii nit ki mën na faa jaar te du dugg ci àtteeb ku jaar ci kanam ku julli loo bëgg xam daal diggante bi nu mu toll. fi ñu tere ku jaar ci kanam ku julli. lii raaje ci wuute gi am ci yooyu de mooy kanamu aji julli mooy fi mu taxaw ak bu sujootee fi muy teg jëm diggante boobu mooy xarimu aji julli joo xam ne yéen ay salaam nee na boo doon julli nit bëgg faa jaar na nga ko jañ am na sax wax na nga xeex ak moom waaye dañ ne xeex boobu jubluwuñ ci ay kurfañante waaye na nga ko puus bu dëgër rek ndax saytaane maanaam saytaane mooy làqatu ci nit bëgg a yàqal nit kuy julli jaar foofu moo tax it ñu bëgg kuy julli foo xam ne ragal nga ne nit dana fa jaar nga samp dara sa kanam dañuy tuddee saatir wala sutura dégg nga kon xarim bi ñuy teree ku fa jaar ma taxaw fii di julli ñaari meetar ci sama kanam nga jaar kooku du xarim aji julli waaye xarim bi mooy fi nga xam ne man bu ma doon sujjóot dinaa ko laal foofu la ñuy tere ku fa jaar te fekk yow amoo ngànt waaye bu fekkee nag benn barab bi rek fi am ñëpp fi la ñuy jaar yow itam fii dong nga mën a jullee booba bàkkaar day teggi ndax ngànt la waaye bu fekkee ne yow aji julli yaa dàq fi nit ñi jaar te wutoo saatir bu fa nit jaaree yaayam bàkkaar bu rëy ngi ci nag ndax yonent ay salaam nee na
aji romb ji bu xamoon li koy fekk ci mu jaar ci kanam aji julli mu xaar ñeen fukk waa ji sëlmal ñu ne ñeen fukki at ñu ne ñeen fukki weer ñu ne ñeen fukki bis lu mën a xew daal mu xaar lu yàgg waa ji sëlmal moo gën ci moom mu romb ci kanam aji julli kon man naa moytu waaye kanam gi nag tekki wut 2 mètre ñett ci kanam waaye espace bi nga xam ne moom lay occupé bu taxawee ak buy sujjoot diggante boobu la ñu bañ fi jaar. kii day laaj li ñuy wax al musabaatul ashra lay laaj mooy lan. al musabaatul ashra day aw werd la boo xam ne mag ñi fonkoon nañ ko lool ci nett dañuy wax ne xudar mu siiw moomu ñenn ñi ne du dee wala boog deewagul ba tey moom la ñu wax ne nee na moo ko jële ci yonent bi joxoon ko kenn ci suyoox yi sant ko mu di ko def suba ngoon moom fatiha la suratul naasi suratul falaqi suratul ixlaas suratul kafirun ayatul kursi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar salaatu ala nabi istighfar ak ñaan lu ci nekk nga def ko juróom-ñaari yoon suba ngoon moo tax ñu tudde ko ay juróom yu ñuy def par juróom-ñaar ba mat fukk maanaam bu ci nekk sabaan lañ koy def ba mat fukk moo tax mu nekk al musabbaat al ashr wax nañ ne yughni anil awraadi wala yughni anhu wërd mag ñi loolu lañ ci daan wax doy na walis wërd yëpp te wenn wërd doy walis mag ñu bari fii yor nañ wërd maaxoos wërd xaadir waaye teewut dañ doon jëfandikoo musabbaatul ashr mu ne maam Cerno Birahim Sëriñ Musaa Ka nee na maam Cerno ko jox wërdu maaxoos moo ko jox wërdu xaadir moo ko jox musabbaatul ashr bu daan joxe am na ci njabootam ñoo xam ne daan leen jox yooyu mag ñu baax ñu xamoon fii it bari nañ ko daan jëfandikoo kon ci xeeti ñaan yu baax yi nga xam ne dañ koo tuxale ci mag ñi ci la bokk. jërëjëf sëriñ bi kii nee na moom dafa am benn waay bu faatu bàyyi fi alal nee na alal ji nag am na kenn ci ñi waroon doon ku ko jël dem di ci commerce yàlla dogal mu am bénéfice muy laaj bénéfice boobu nag ndax moom mu ko jël moo koy moom képp wala da koy bokk ak ñi mu waroon a bokkal miraas mi. moom bénéfice am ndax moo doon liggéey waaye nag daf na lu wóor a di daf na lu ñuy tere it nag mi ngi mel ne kuñ dénk alal nel dencal ma ko génn nga dem commerce boo ci amee bénéfice yaa ko moom waaye tooñ nga kii it nag alal ju mbokk ndax commerce risque la man ngaa perte te bu waaw fay topp lañ kon bu gaal doo risque boobu nag ba am ci bénéfice nag moom bénéfice am waaye def na ak lu ñuy tere loo xam ne ci lislaam daganu muy def lu mel noonu alal ju mbokk ñëpp warta jëkk ngar daajoo ko di ci jariñu ñi ko bokk ne fi soxla ko te jotuñ ci waaye nag lam ca bénéfice moom moo ko moom bu génnee capital ba ñu jox ñëpp ak xam la ci des moo ko moom. kii moom day laaj nee na bor bi nga xam ni mooy faral di am ci miraas yi muy laaj bor yooyu kan mooy nekk responsabilité ci jiim koo jël ak jiim koo dajale delloo ko seeni borom daa mel day seetlu ne miraas yi day am ay bor waaye dañuy bind bor rek bàyyi noonu muy laaj ne kan moo am responsabilité ci dajale bor yi jox ko seeni borom. ñu def njaboot ga day jàpp naa ne ñoo yor responsabilité bu dee ab sëriñ boo xam ne moo doon miraas wala moo doon miraas lu baatu kër ga ne ci loxoom moo war a fexe ba àq ñëpp jot seen àq ni ki nga xam ne ba muy dund moo doon kilifaam saa bu nekkee ci dara moo koy lijjanti ba mu faatoo moo ko taxawu ñu denc ko mu ñaanal ko woote ñu miraas ko moo war a fexe ba àq yooyu ñu toppante kenn ku ne jot wàll kon na fexe ba miraas kat yi ñu wax ñii leb kañ la ñuy fay bu waxtu fay jotee na leen soññi suñ mënta fay nu ñuy def moo ko war a lijjanti kon daal moo war a fexe ba kenn ji dàqam waaye li mu wax ni nag si bari na lool bari na ci miraas ñu noppi rek ni diw mooy topp diw mooy topp diw di si ko lijjanti kooka rus koo laaj mbaa am yu tax mënu koo laaj moom itam mu tëdd ci rek ñuy dem ba ñëpp faatu mbaa ñu fàtte ko te àq yooyu waxoon naa ko fi nañ mata moytu la ndax du rees boo ko fayit ci àdduna it bu ngeen faatoo danga ko fay. jazakallahu xayran kii day laaj kan moo taalif xasiidak kalaamun qadiimun ak xasiidak ahamun saqakun ak xasiidak aaxiru zaman. kalaamun qadiimun di ay bayit la yoo xam ne ci yenn kii ñetti bayit rek la ak xitaan la bu yàgg la
am nañu wax ne ibnu iraq ak dimashqi nga xam ne ay 963 la faatu hijriya moo ko defoon. daa siiw nag ne kiis la sëriñ dongee daara yi mel ne Mauritanie daanaka doo gis kër goo xam ne mokk luñ mag ñi dañ ko daan jëfandikoo ndax dañuy wax ne day neexalum xel. siiw na tasaaroo ñu moolaale téere sëriñ bu ñu bari jàpp ne sëriñ bee ko def waaye déedéet. amma ahamun faqakun xalahun yas wax dëgg-dëgg xawma ko taalif wax ji daal noonu am na ñuy wax ne mooy ismulay lansam. gis naa it ay xasiida yuñ ko tënke waaye ñi yëngu ci wàllu googu dañ maa wax ne ma dañ koo tarkiib maanaam ni tey jël bayit wu tàmbalee hamza ci geneen xasiida jël wu tàmbalee xa boole ko ba nga xam ne boo noppee day mel ni ahamun saqakun lañ ko tënki waaye nee nañ sëriñ bi dafa booba ndax nag am na ci bu ci sëñ bi def wax dëgg loolu leeru ko. aaxiru zamaan nit siiw na am na ñu naan sëñ baara am na ñu ne du moom waaye daal amu lu ma leer wax dëgg yàlla ci ku tale. kii nee na day laaj nee na dafa am benn waay boo xam ne day yëngu ci wàllu politique nee na ñëw ci seen quartier fekk leen ñu am benn projet bu ñu bëgg a taxawal mu jox leen alal ngi ñu mën koo taxawal waaye ci kaw nag bu élection yu ñëwee ñu wateel ko mu ne ndax kon su élection yu ñëwee dagan na ci ñoom ñu bañ koo wateel dem sànnil seen carte keneen koo xam ne joxu leen dara. li dëgganut kay mooy wax ak moom joxuma xaalis su wate jotee ma wateel loolu moo dëgganut ndax loolu ger la nit ki buñ koy wateel na fekk ñu am yaakaar ci moom ci ne liñ koy dénk mën na ko waaye kuy joxe xaalis bëgg ñu fal la ndax da ngeen séenu ci moom buñ ko falee xaalis ba mu financé da ngeen jàpp ne da koy bàyyi mu rees jàll ndax da ngeen jàpp ne loolu muy financé ci nit ñi ngir bëgg ñu wateel ko ngir yàlla tax mu di ko joxe moom jàmmul yàlla de li waral saa bu amee ku falu rek bala ngaa def daan lekk mooy ne xaalis yooyu da nga koy génn kon nag ñu jox la xaalis boobu dafa mel ne da ngaa lekk ab ger waaye ku ñuy tànn ku ne ay qualité am ci mën a jiite mën a yor lañ koy dénk lañ ko war a tànn waaye waru si ko tànn ci moom jox na ma xaalis ko moom lay wateel soo ko joxee nga lekk ko te wateeloo ko it def nga loo xam ne julli du ko def mooy wor waroo ko woon laaj xaalis ba nga ko laajee lekk ko waroo ko woon a ñàkk a wateel ndax wor la tudd kon foofu ñaari njuumte ngi fi yoo xam ne yëpp mata moytu la kenn wërta wax ak nit jox ma xaalis ci kaw wateel dinaa la wateel daal ndax am naa yaakaar ci ne ñiy xëccoo yaa ci tane xam nga ñëpp duñ ma bu ñëpp maasee bon it am nañu tane ni ko sëriñ Cheikh di faral di waxee am na ku tane léegi nag ci wote mën nañoo tànn ka tane waaye na fekk nag yow ci asaasub moo tane ci liñ ko dénk moo tax ma tànn ko waaye lu tax ma tànn ko nga ne moo ma jox xaalis rek moo ma jox xaalis loolu ger la mbokk yi te it alayhi salaam rëbboon na aji ger ak aji gerlu ak kii dox ci diggante bii di joxe ger gi ñëpp yàlla rëbbu na leen kon lu ma ta moytu la te yooyu yëpp xeeti ger la nag ndax su boobaa yow dootoo xool kii baax na ci li muy wut wala baaxu fi te it ñu bàyyi xel ci lislaam am na poste yoo xam ne ku koy laaj di ci sonn wuy su la ko jox benn waaye ñëw na ci yonent bi salaam ne ko fal ma barab sàngam mu ne ko lii dee su ko dénk ku koy laaj naka moo kon ki nga xam ne moom day joxe xaalis ngir bëgg ñu fal ci xaalis ci bari dañ koy leb nag yooyu ñu joxe noonu dañ koy leb de bu ñu faloo la ñuy njëkk lijjanti moom fay bor yooya noddanti seen nor bu ñuy defar réew ñu door koo tam di defar léegi nag boobaa ku guddutu fan doo ko fekk dañ koy defaree ndax bala ñoo noppi seeni njaboot noppi ñañ amee loon bor ñu fay leen ñañ seqaloon dem ñu fay leen door ak si yow moom boo waxee doo ko fekk yooyu nag bu nit ñi maandu woon xam bañ a fal ci loolu ku leen jox xaalis ci ñoom ñu jébaane la ne diw na ngeen xam ne ma ngay jox xaalis ngir bëgg ko fal bu ko kenn fal su boobaa yooyu danañ ko bàyyi ñuy xool ak kafaa ak mën a yor buñ ci doon teg mbir yi bari dana baax te loolu lépp nag jiital ragal yàlla waaye bu fekkee nag ne yëfi àdduna rek la jàpp nga ne noo mën a fexe ba jot ci yëf yi def ci say soxla ëllëg kenn du ko laaj loolu njuumte lu rëy la ku yàlla dénk alali mbooloo mi moytu ndax àq la yoo xam ne te mënu ko fay ndax fi ne saa boo lekkee alali mbooloo mi ñëpp mënu leen ba topp di leen balu àq kenn nit mën ngaa lekk alalam baalu ko baal waaye alalu ñëpp lekk
àq la joo xam ne moom kenn at loolu lu ma ta moytu la mbokk yi. kii moom day laaj nee na day gis yenn xasaayid yi ay juuyoo di ci am léeg-léeg nga gis baytu yi kii nam koy indee nga gis beneen muul boo xam ne nii day mel day wuuteeg muul bële muy laaj ba xam loolu su amee kii jàng moom nu muy def genn xasid la gis waaye muul yu bari ñetti muul yoo xam dañuy wuute ci yenn bayt yi muy laaj moom muy jàng moom nan la koy jànge mbirum xasida yi moom damaa jàpp ne daa am liggéey bu rëy bu mu laaj boo xam ne kilifa yi tàmbali woon nañ ko waaye da àggul sëriñ Abdul Ahad Mbàkke radiyallahu anhu jéego na ci jéego bu dee ci dajale nag ginnaaw segg ci war a topp segg wéral tasaar mu mel ne jéego yooyu su àggoon yi mu wax yëpp mën nañ cee mucc waaye àgguñ foofu nag li ciy musal nit ki mooy xasida gu muy jël na ci am ndigal na dem ca kilifaam boo xam ne xam na bu ko nee xasida sàngam dee ko jàng mën na koo laaj ban yax ci lay sukkandiku bu ca wuute amee mu laaj ko ban la cee tànn kilifa ba koy jox ndigal moom dana xam lam ko tànn loo fu mu ko teg waaye dem ci jënd ko jaayukaay rek weccu ko xasida bokk na ci li muy juróo mel ndax mbind mi rek jaadu woon na ne ci ay loxo yu wóor waaye ku rafet loxo rek man ngaa yor jekki-jekki di bind bari na sax léegi waxuma loolu ñoo xam ne dañoo sos ay xasida ci biir xasida yi sëñ bi tànn bay yi la neex boole ko móol ko wutal ko tur ñu móol ko di ko tasaare bind ci yu bari nag day def nangam wala da ngay ubbi ko da ngay def nangam loolu ñu déggee ko jëm te lépp seen liggéey ñu loolu nag ab liggéey la boo xam ne jàpp naa ne lu ñu war a wéyal la ba segg gi ci war ñu segg pour li ci bokkul jigéen ko bari na lool lu ne ci biir ñu di ko askan sëñ bi te wér na ne sëñ bi def daa ci wax misaal ñaan gi siiw bi lool allahu xayyun samadu baaqi Cheikh Mohamed Almaami ab naaru gànnaar wala ab Mauritanie ab marocain moo ko def ñaan gu yàgg la te daa siiw ñu koy askan sëriñ donte mag ñi dañ ko daan jëfandikoo nag di wax ne bu jamonoy balaa dikkee baax naa jàng waaye sëriñ bi taalif am na majmuwa bu al anzam al mubaraka Cheikh Mohamed Almaami moo ko def ñaan googu mi ngi ci biir am na yeneen nit yu mel noonu yoo xam ne xam nañ wër ne sëriñ bi defu ko te mi ngi ci biir xasida yi loolu nag ab liggéey bu ñu war a def la ay coono yu bari la laaj fexe ba li sëriñ bi la tàmbali woon ñu àggale ko su boobaa nit ñi danañ jariñu te duñ ndoru waaye làmbutu moom boo gisee naka jëkk nit yàlla yi rawatina sëriñ bi di tere jëf dara ci lu dul ndigal yu mel noonu bokk na ci waaye tànnal sa bopp yoon woo koy jàngee noo koy defee loolu ci moo gën a yomb jariñu ci laa tafaalu shay'an bi ghayri izni wax ju rëy la joo xam ne dañ ko war a jëfandikoo ci yu mel noonu yëpp waaye buñ jàpp rek ne ci ay mbir la jëm am na mbir yoo xam ne nag boo ci juwoon noonu neex doxel déedéet yoonu tasawuf nanguwut fital des ci fital looy def lu ne buñ la laajee lu tax nga def ko da ngaa war ne dañ ma ko digal sama kilifa ma ko digal waaye nanguwut damaa gis mu baax rek loolu tasawuf nanguwut loolu ñu bàyyi ko xel baax mbokk yi. ahsanallahu ilaykum kii day laaj nee na dafa ñëw ci jàkka ji nee na fekk jàkka ji sax feesut waaye dafa tàng lool nee na mu génn taxaw ci biti jullee fi muy laaj ba xam ndax julleem googu dana baax wala déet. julli ga baax na de waaye amut yoolu julli mbooloo moo ko beru julli ñooyam te suñu ko ba mu feneen mooy perte na daal point yam ci waroon am bu doon julli mbooloo ñàkk na ko bi jël seet na bàyyi xel ne xul naaru jahannama ashaddu harra jàkka ji lu mu tàng-tàng ay minute nga fay nekk boo teewloo la jàng aji julli jay wax diggante su gàtt nga julli génn dellu ci la nga nekkoon suba du yàqal dara waaye koy daw jàkka ju tàng rek tax muy na génn kooku day mel ne bu ñu woote woon jihaad yaakaar naa du wuy loolu mën na bàyyi xel mbokk yi jàkka ju tàng du lay donte nag jàkk bañ a tàng moo gën moo dàq waaye nag du lay waaw te julli la ci ne ci ngëneel ak bu dee ci mbooloo mi nit waru koo xañ boppam njëru tàngoor waaye nag féex foo xam ne dafay beru di geesoog lu ne ma ngi koy def lu ko romb bàyyi ko xel googu julli it këpp la gën a jege ci julli loolu lañ ko bàyyi xel baax a baax. kii nee na moom dafa bëgg takk soxna muy laaj ba xam ndax am na listixaara buñ ko digal wala déet. am na de li ñuy tuddee listixaara ci sunna nga xam ne du rek takk soxna waaye saxaaba yi dañoo wax ne
dañ ñu ko daan jàngal ni ñu jàngale saari alxuraan mais ku ci am mbir mu la yitteel na nga julli ñaar rakka jàng ñaan bi ñaan sa borom bu fekkee ne lii ngay dëgmal moo gën ci yow yàlla yombalal la ko ubbil la ca bu gënul ci yow yàlla wëlbati sam xel te yombalal la gën ci yow loolu moom sax na mi ngi ci téere xadis yi googu daal laa xam ci lu sax ne listixaar nit ñi nag danañ ñaan loo nit ku baax di laaj ñu lay tànnal waaye bu dee ci sunna moom li ñu xam mooy istixaara googu la ñu xam ko sax ci sunna te du ngir soxna rek waaye ngir jëpp aajo la. jërëjëf men mbokk sax da ci yokk ne bu fekkee ne ci wàllu takk soxna la nee na boo defee listixaar yi génn arrêté ab taxi mu jafe rek nga xam ne baaxut. nee na boo defee listixaar yi ba nopp julli ñaar rakk nee na nga génn ci buntu kër taxi boo arrêté du ngeen jubóo rek nee na booba nga xam ne sëttuut baaxut boobu nga toog. xam nga nit ñi dafa am loo xam ne ma ngay faral di wax mooy dañ koy dalale seen xel daa mel ne dañoo desee bu gëm gi desee dëgër day bari yoo dalal seen xel xam nga léeg-léeg ku ne la boo ñaanee sàngam boo tëddee gént gis lu weex baax na wala ñu ne la boo génnee dajeeg góor baax na wala ñu ne la boo génnee dajeeg jéen baax na yooyu nit ñi dañ koy dalal seen xel waaye laa yu'addilu min al-haqiqati shay'an mënta sopp dara ci li yàlla nasu yàlla tërali adduna yooyu mën koo sopp léegi nag nit mën naa bëgg a dalum xelam rek ne abu dee lii daal dal sama xel dal na waaye daal jàpp naa ne bàyyee sa bopp yàlla daggan noppul li ñu def daa am yoo xam ne nooy faral di wax ne di ko jéem a xam sax amul njëriñ maanaam mbir mi fu muy mujj jàppal leen rafet la bàyyi xel ana inda xusni zanni abdi bii wala ana inda zanni abdi bii fal yazunna bi ma sha borom bi nee na maa ngi fi li jaam bi jox ci man ki jàpp ne lu baax rek laa koy defal lu baax rek lay gis waaye ki jaam jort nag bis bu jàpp ne musiba dana dal ci kaw musiba laa koy indi nay rafet jort rek lu ñu dugg ñu ànd ci ak rafet jort loolu doy na danañ noppalu te yu bari danañ ci mën a mucc incha allah. jërëjëf ci leeral gi kii day laaj ginaar gu jigéen goo xam ne dafa médd ñu fekk am nen ci biiram nen boo xam ne ginnaaw bu méddee lañ ko génne ndax nen boobu dagal nañu lekk ko wala déet. ginaar bu méddee léppam sobe la naka noonu yeneen xarak lu ci mën a doon bu xasee médd lépp la newoon ci biiram sobe lay doon kon nen boobu dee su ko lekk bu fekkee ne ginaar gi daal médd mu door a génn sobe la. ahsanallahu ilaykum kii day laaj nee na moom daa yor ay doom wala mu yor ay soxna muy laaj ba xam ndax mën naa jël kenn ci doom yi gënal ko ña ca des wala mu jël kenn ci soxna yi gënal ko ci kaw ña ca des bu fekkee ne gis na ne kii mu gënal ci seen kaw moo ko gën a déggal moo ko gën a jubudaat xëy na moo gën a taxaw ci ay bëgg-bëggam gën koo gën a topp ay ndigalam mu ne ko ndax ci loolu mën na caa sukkandiku kon gën koo teg ci kaw doom yi wala mu teg ko ci kaw soxna yi ci des. gënale ay doom day lislaam da koy tere ku ko wedd laajal sayidna yusuf alayhi salaam ak baayam yaqub ba doom yi gisee ne seen baay daal moom la teg ci seen kaw dañ ko daal di sàkkal pexe bala ca xew lépp xew ca sànni ko ci teen baag ñu far ko jàpp ko jaam ak kaso bañ ko tëjëg lépp ma ngi tàmbalee ci gënale gu bàyyam gënale woon yéen to islaam daa santaane maandu diggante ak njaboot Nu'maan ibn Bashir nee na bàyyam mës naa ànd ak moom ñëw ci yonent bi ne ko diw Nu'maan mi dama ko may sama nangam yonent ne ko ndax am nga yeneen doom yu dul Nu'maan mu ne waaw mu ne ko ndax defal nga leen lii mu ne ko déedéet mu ne ko bu ma seeraloo ak tooñ man du ma seere ak tooñ dañ cee jàpp ne gënale dee su ko def sa njaboot dañuy bëgg nga maandu ci ñoom say soxna it noonu dañuy bëgg yonent ay salaam nee na ku yor ay soxna te maandoo bu yomal xamee bi ñëpp dekki di dox normal da ngay paralyser ak wet ngay doxee dana ci yàlla musal maandu ci diggante bi nag dañuy wax ne àddulu mooy kenn ku ne nga jox ko àqam ci li nga man mooy cër yi ñuy séddale bu dee ay ñu ayoo bu dee dund bu ñuy joxe nga bañ a baaxalal kenn bonal kenn di jox kenn xañ kenn waaye li ñuy tuddee nag bëgg moom nekkul ci loxoy nit yonent alayhi salaam dafa daa wax ne borom bi lii laa am séddale naa ko muy ak ku ne jox naa ko ak xam ku ayam ma jox ko ayam
li ma moomul nag yaa ko moom mooy fi sama xol jëm moom ma ci sama bopp loolu mooy boo gënee bëgg nit ci sa xolit bu mu feeñ ci say jëflante maa boog bu mu nekk ala xisaabi keneen bi ci desit nag li ma ta bàyyi xel mooy maandu ak yamale it bokkuñ lislaam santaaniwut yamale loolu nit ñi dañ ko war a bàyyi xel lislaam maandu la santaane maandu mooy kenn ku ne ñu jox ko àqam kenn ku ne ñu jox ko àqam masalan am na koo xam ne ak ndaama la boo ko joxee 3 mètre ñeent mu jot ko sëkk am koo xam ne juróom-benn mètre a ko jot boo ne ñaari soxna lañ ñooyam kenn ku ne 3 wala 4 booba maandu woo ndax dangaa yamale yëmut nag fi la tooñ tàmbale yooyu mën na bàyyi xel maandu la lislaam santaane kenn ku ne jox ko àqam bu dee lekk kenn ku ne jox ko lu ko suur waaye bul ne man kenn ku ne kilo laa lay jox bu suuree yaa xam bu la suur kenn ki desal ba wàcc kenn ki suurut ab xiif na koo gaañ boo du maandu ci code it noonu kon loolu mat na bàyyi xel maandu lañ bëgg mooy kenn ku ne jox ko àqam waaye wàññi ci àq kenn nag jox keneen ngir ne kii ma gën a fonk wala kii ma gën a nangam loolu dëggoon ci lislaam mooy day dellu ci rek bay di sëñ boo xoon bala tabir min nafsika al aadaaba bul wax ne kii defaluma kon du ma ko defal yow li la war defal ci ñoom kenn ku ne jox ko li nga ko war a jox moom bu defee la ko war baax na bu ko defut moom lay topp boo liggéey waaye deesul wax ne man fii dama féete fii lay féete donte lu bari nag la waaw ku wax rek nga ne man ni nga defee nu laa defee loolu moo tax bàyyi xel la mbokk yi. kii day laaj ndax dagan na aw yàpp ñu di ko jaay di ko jëndee loo xam ne nii mi ngi dund lu mel ni ki yorul ab ay kilo ci aw yàpp dem jaay ko kenn mu jox ko aw bëyu ndaw wala xar mu ndaw. daganut li ñuy tuddee musaabana la ndax kilo yi nga xam na ñaata la waaye xar mii buñ ko rendee fees ko ñaata kilo lay doon kenn xamu ko kon jaay nga majhul bi maalum loolu dañ koy tere jaay nga majhul bi maalum allahumma yàpp wi ñu togg ko bu fekkoon nag booli ndawal la buñ togg ba mu ñor boole ko ñu ko war a booleel man nga ne waa ji kaay ma jox la am xar muy dund nga jox ma boole yàpp wi léegi aw ñam la doona tut yàpp ndax togg ga moo ko génne ci la melawam doonoon waaye ginnaaw yàpp la wuñ toggagul dee su ko jaayee ak yi dundi aw xeetam loolu nag buñ bokkee xeet la waaye bu doon tey am xar ak ay picc sañ nga ko ci sañ nga ne waaye jox ma nangami xati ma jox la am tef wala ma jox la aw bëy ndax ñoom ñaar bokkuñu xeet yàpp picc yàpp yi naaw bokkut ak dara juri kër yi waaye bu dee xar ak nag ak bëy yooyu ñoo bokk aw xeet deesu ci jaay ay kilo ci luy dundam. kii moom day laaj ndax dagan na ñu jaay alalu miraas joo xam dañ ko doon jaay ci feek app sangam ndax loolu dina dagan ñu koy def te fekk na am na ci biir mbooloo mi koo xam ne mën na koo jënd léegi. waaw xam naa su fekkee nag mën na koo jënd léegi fay ko kenn ku ne jot ak xam moom loolu mooy la gën waaye bu ñoom ñëpp doonee ay mag doon ay mukallaf nangu ñu leble ko loolu seen alal la ndax ñu bàyyi xel ne alali miraas dono yu ñoo ko moom bu fa ay gone nekkee nag yoo xam ne seen alal sañee su ko dugal fu leen amalu njariñ kenn suñu koy leble te ñu ko mën a jënd teew ne fa waaye bu ñëpp nekkee ay mag nag ànd ak seen sago moom bu leen neexee juboo ci ne mën nañ koo jaay léegi waaye nag ñun ñëpp ñoo juboo ci leble loolu seen mbir seen alal la sañ nañ ko waaye bu ca gone nekkee duñ ko sañ bu ca ku nunguwul nekkee duñ ko sañ donte li gën it jox jaay ko teew mi teew kenn ko ne jot ak xam ñu bañ a toppante loolu mooy li gën moom. kii day laaj ndax marchandise moo xam dañ ko dafa nekk fraude jënd ko dagan na ci ab jullit. fraude de lii borom xam-xam wax daganut ndax day daane koom-koomu am réew fraude mooy dugal marchandise ci am réew te ci anam yi ñu wax ne ci nga ko war a dugalee yi ñu ci war a fay mu dellu ci réew mi fayoo xam nga ci yaxantu bépp marchandise mu dugal ci réew mi daa am luñ cey jël loo xam ne dañuy wax ne da ngay jariñoo yooni réew mi marché réew mi kon loolu daa am lu ci war a jóge dellu ci mbooloo mi boo forootee nag mooy li nga waroon a jox waa réew mi nga xam ne ñëpp bokk ko moom nga fexe ba génn kooku nag dañuy wax ne
ku xam ne lii forod la nga jënd ko yaa ngi jàppalante moom ci forod bi loolu taawun ala lismi wal udwan la te loolu borom bi terewoon nañu ko xëy na nag ki ko xamut gis ko mu jaay rek mu jënd ko mu dara du ko ci topp moom mi def forod moom mu am bakkaar waaye bu la leeree ne lii forod la bu ko jënd ndax yaa ngi jàppale koo xam ne mi ngi màbb sama réew te yaa ngi ci lor waal ngi lor ñeneen boobaa bu ko jënd boo ko xasee xam. jazakallahu xayran kii day laaj ndax jigéen ji gis baax dagan na muy tari alquran ba ñu laal kaamil du ko tari noonu rek. waaw dañuy wax ne jigéen bu gisee baax am na sëriñ fu mu ko wax ne ba ne ma xaafata nisiyaan yi bu ragalee fàtte sañ ne tari alquran ngir bañ a fàtte ku yore janaaba kay la ñuy tere loolu ndax janaaba moom mën naa dem teggi ko léegi mën naa sangu waaye mbërëg nga xam day doon ay fan te ci diggante fan yooyu mën naa bis bu mu ci jàngul rek bu tëriwul rek mën naa fët la weesu kooku mën nay tari alxuraan loolu dara la ci moom mën na ku baax ba. kii nee na moom day laaj ndax koo xam ne nii ay rab da koy faral di sadd lu baree bari ndax dagan na mu dem ci ab njabarkat boo xam ne nii moo koy faj. njabarkat moom li sax ci diini mooy dara wóoru caa yóbbu nit te it nag suñu borom nee na wala yuflihu saaxiru xaytu ata njabar moom bu mel ne ci kaw rek la nga say problème it dana lëjal lu yeesu lool xam nga nit dina wéradi yaram metti lool nga dem njabar ba tàggale la ak moom waaye jox la wéradi xol mooy génne la def la bokkaalekat nga jàpp ne waa ji daanaka yàlla la lay kon sóob na la fu yées nga sa yaram wéradi ba nga faatu ca ànd ak sa gëm yàlla moo gënoon ci yow moo tax ñuy tere dem ci ab njabarkat Ibrahima Salaam wax na ne ku dikkal ab njabarkat mu wax la dara nga gëm ko weddi nga li yàlla wàcce woon ci man moo tax moytu la ndax ngir sàmm tawxiiti nit pas-pasam moo tax ñuy tere yëpp ndax bari na ci nit ñi dañoo doyoo di gëm saa bu ñu demee ci ñu mel noonu ñu wax leen dara ñu gis ko rek daanaka dañuy soppi daf ko yàlla lu mu ko tereet dooru ko def lu mu ko digal mu def donte xërëm bi jàmmul xërëm bu ko ne jàmmul xërëm mu jàmmul xërëm kon kooka weddi na yàlla wut jeneen yàlla ci kaw suuf ngir lu mel noonu nag bokk na ci tax ñuy tere yu mel noonu donte xam nga ne lañ la def am na jeexit jaaral ci anam yi yoon yi santaane faju ci dëkk docteur yi wala dem ci nit ñu baax ñu ñaanal waaye jabar moom loolu mën a jot lislaam day tere ku ci dem ngir di faju. kii nee na moom ndax dagan na ci góor mu takk xele bu jigéen boo xam ne nii soxna si baayam moo ko jur te nee na xele bu jigéen bi sax boo ko dee xool moo góor gi ay mbokk lañ ci wàllum nàmpalante wala bokk naa ak mbokkam ci wàllum nàmpalante xëy na magam wala rakam yu mel noonu. waaw takk doom joo xam ne sa soxna si baaye moom dagan mel ne nit sa waajur takk soxna mu indiwaale fa doom joo xam ne feneen fu mu doon sëy la ko am loolu bari na lool nit mën naa takk kooku nga xam ne day yaay ji la baay bi yor doom di yor doom ji safaan bi day am loolu mu wax it bu fekkente ne doom jooja daa nampandoog rakki ki ko takk ba te dara nekku ci ndax nampandoo moom xale bi nampandoo la soxal saa bu jigéen nampalee ab xale boobu day dugg ci famille bi maanaam ki ko nampal yaayama boroom kërub soxna sa baayam képp ku soxna si jur moom ñoo bokk ndey képp ku ko jur moom ñoo bokk baay waaye loolu nag moom dong la soxal ay magam ak rakam ñi nga xam ne soxna si nampaluñ leen moom jotewuñu ñi dara moo tax nga gis ci nampale dangay gis koo xam ne dañ ko naan kër gi mënoo faa takk soxna waaye say mag moom saa bu leen neexee ñu takk fa soxna yow nag yaa ñoom yéen a bokk tey loolu li mu wax nii bu dee noonu la nga xam ne masalan rakkam moo nampandoog xale bi ci yeneen jigéen kon xale boobu mooy mbokkum nampale moom mi magam nag nampalu wut ak moom yoram nag kon loolu lu tee mën ko takk. jazakallahu xayran kii day laaj ne ndax dagan na ci ab chauffeur maanaam kii dawal oto koo xam ne fu mu toll day nekk ci ab tukki ndax dagan na mu bañ a woor ndax moom du toog daanaka fu mu toll mu ngi ci yoon wi.
waaw fuqahaa yi de li ñu wax mooy fii ak mi ngi doon ab musaafir sañ naa bañ a woor waaye nag saa bu ñu bisee day fay nag moom waaye lu mu yàgg-yàgg di doon musaafir xëy du ñàkk dana am conseil dana mas a dallu waaye fii ak mi ngi xëy ne ci kaw yoon rek sañ naa bañ a woor naka noonu dañuy wax sax ne la bu fekkoon tey daa dëkk ci yoon wi wàññi jullit sañ naa dëkk di ko def bu fekkee amul fenn fu mu am ñeenti fan amu fa soxna mën naa dëkk di wàññi julli mën naa dëkk di bañ a woor boobu ñibbisi ndax musaafir la dëkk gi mu dëkk ci oto bi du teggi ruxsa gi ko lislaam mayoon ci bu tukkee mu saña wàññi julli saña wàññi dog kooram ba ñibbisi. kii nee na moom day laaj ndax dagan na ci kuy liggéey mu jóge ci barab bi muy liggéeyee ànd ak ne moom sax xam na ne borom place bii moom defal na ko lu baax dimbali na ko lu yàgg na koo dimbali muy laaj kon ndax ginnaaw lu lépp am na dagan na kon mu jóge ci place bi dem feneen wala mu dem ci yëfu bopp. xam naa loolu nag bu fekkee ne sartante wuñ woon ab diir dana ko woon rek kaay di ma liggéeyal saa yoo bëggee de mën ngaa dem lu baax lam ko doon defal ak lu rafet du dàqoonteeg su gisee ne maslaxam nekkatul ci foofa mu dem amaa nag bu fekkee dañoo sartante woon ay waxtu wa jotagut mu bëgg a dagg dem loolu war la te ab jul du war al muslimuna ala shurutihim foofu daal li ma tax xam dëgg-dëgg mooy ndax suñu sart la waaye bu fekkee da koo jëloon rek sartuñ benn sart saa yu bëggee dem mën naa dem loolu nag taraanga jum ko ji du tee su bëggee dem mën naa dem. kii tamit day laaj ne ndax dagan na ci jigéen mu jël alali borom këram te borom këram jox ko ci ndigal fekk ko ci néeg bi rek jël ko. bu borom këram doonee am nay boo xam ne la war ci moom dëgg-dëgg du ko joxe day sañ naa jël ci alal ja soxlaam. Hind bi ñëw na ci Yonent bi salaam ne ko Abu Sufyaan am nay la du ma jox dara lu ma doy maag sama njaboot ndax sañ na maa jël mu ne ko jëlal loolu doy yàgg sa njaboot loo ñu dara kon loolu bu fekkee borom kër bi da am nay la wala day téye alal yi di ko joxe sañ nga caa jël ci lu mu yëgut lu tolloog aajo yi soxla waaye bul yàq bul jëlloo soxla wut nag. bu dee léeg-léeg it jigéen dañ leen di jox dara ne dem leen jënd nangam ñu dem téye weccat bi ndax loolu dina dagan ci ñoom man léegi tam yenn soxna dañuy jox lu war a jar téeméer jox leen 1000 francs ñu dem jënd téeméer bi téye weccat bi ndax loolu day dugg fii wala. waaw mu ngi dugg ci rek wecce doo bu fekkee du aajo moom waxoon nag jox la ñaar téeméer nga dem jënd ko war ko delloo si wecce téye wecce doo ci wetu yow soxla woo ko ñaanoo ko loolu nag tooñ la moom mu koy bennee yow soxla si day téeméer bu jënd bitik ak téeméer boo xam ne ci leneen la jëm moom mu lank na la téeméer bitik yépp laa la mën a jox te mu leer na loolu ci sa farata yi mënta ñàkk mbaa sa njaboot la bokk waaye bu dee nag ay camaraderie donc ci nga ko jëmee itam wala da nga ko bëgg a denc rek am ñàkk solo yoo ko jëmee loolu nag taxul ñuy wax insal daa ko waxoon ne ko jëlal lu la doy ak sa doom mooy loo doy loo xam ne sa dund mënu ko ñàkk am maa nag yónni la demal jëndal ma lii nga dem kottu wecce doo kooku moom dëgg bu njubin nag te it wóorut ndax bu ko la yàggee def boo léegi dootu la yónni te boo dootu amati looy kot. kii day laaj nee na ci koo xam ne nii dañoo tayal ci moom dara ñu dem ba àpp bi jeex muy laaj ba xam ndax moom sañ naa jaay alal jooju ñu fa garanti woon wala boog mu jëfandikoo ginnaaw àpp bi jeex na te waa ja fay siwut. waaw tayale de liñ ci santaane bu àpp ba jeexee te gisoo kooka wala yaa ngi koy gis da ngay dem mu fay la bu la mënta fay sañ ngaa dem ci yoon wax ko mu fay su mënta fay yoon ne ko jaayal marchandise mi tayale gi fay ci borom bu lànkee yoon sañ na ko jaay waaye moom nag mu jëkki-jëkki defal ko bopp moom lislaam da koy tere ndax nit ñi duñu àtte seen bopp kon mën na dem ci yoon wa waaja su mënta fay léegi mu ne ko nag kon jaayal tayale gi génne ci àqi li waa ji ñu lebaloon léegi def ñu delloo la waaye waa ji jékki-jékki def ko moom loolu daganut su amee kii ko moomoon sañ na koo xaj sañ naa jël xaalis fay waa ji mu amee loon dem xaj ci moom bu ko defee kañ ko jaayoon moom toppi kiñ tayle woon waaye su ko neexee wéyal ko nag waaye daal du sañ-sañ ci kiñ tayle dara ab ba jeex rek mu ñëw jaay na gis ki ko tayle woon ne ko fay ma waxtu ji bu nu buut ñu juboo ci jaay wala ñu dem yoon forcé ko mu jaay waaye boo ko defalee boppam jékki-jékki jaay ko te borom yëgu ko su neexee borom mu ne ko njaay mi wéyit xacc na ko léegi nag jël xaalis moom li mu amee lu waa ji fay ko su ko defee nag kiñ jaayoon moom day nangu yëfam kiñ jaayoon dem toppi
kiñ tayale woon tam jaay. jërëjëf xam naa waxtu wi daa mel ne mi ngi jege dañuy mujjee laaj bi rek kii day wax ne ndax dagan na ci ab jullit mu def lu ñuy tuddee test ADN maanaam ngir mën a ràññeele doomam bu fekkee dafa jaxasoo ak yeneen i doom. waaw test yooyu de mook li ñuy tuddee xam-xamu xiyaafa sorewuñ dañuy wax ne daganut ñu def ko ngir wóorlu doom joo xam ne sax na sharaan maanaam jigéen ju ne ci sëy boroom kër ànd ak ba mu am doom kenn du def test ADN ngir saxlu ba xam dëgg la kii ko jur wala déet loolu ñaaw njort la kenn du ko dafit ngir dàqu askan maanaam liaan la ñuy dàqu askan waaye kenn du wax ne doom jël wóoluwuma maa ko jur kon nañ def test ñu def test normal ñu ne kon juru ko fiñ ko mayee mooy lii mu wax nii jaawaloo ay xale yu juddu ñu sol leen fenn ci hôpital dem ba xàmmeetuñ kan moo jur kan fu mel noonu bu njëkk dañu wax nañu wooye ñi xam deret kon test yooyu léegi mën naa àtte bu ñu xoolee jigéen ñi am doom yi xool xale ku ci nekk mën nañoo xam ki ñu jàpp ne moo ko jur foofu la dagan waaye di ko def nag ngir doom ji dal wóoluwuñ diwee bàyyam déet nañ wóorlu daganul tuumaal soxnaam ne ko juruma sa doom ji test yooyu des ci sukkandiku ngir ne wax na dëgg loolu liaan la ñuy def waatoo bu ñu waatoo ñu tas sëy ba kenn ko ni bàyyi ko yàlla waaye am lënt bu amee ay gone jaxasoo wala koo xam ne kenn xamul ko bàyyam dañoo jékki-jékki gis ko fenn wala ñaari nit ku ne ñëw ne maa ko jur te amuñ firnde foofu lañ mën a jëfandikoo test yooyu ngir yéegal ko kenn ci ñoom loolu la ci borom xam-xam wax